jaajooti leen seesu Dakar te xam ne Yàlla mi di buur moo leen tibbal gën a foor te moo di Baay Hasan Salaam jaajooti leen seesu Dakar te xam ne Yàlla mi di buur moo leen tibbal gën a foor te moo di Baay Hasan Salaam leeram ya tàbbi nañ ca biir setam ya bokku nañ buur ñépp day soppete buur dëgmal fa Baay Hasan Salaam safoo sëriñ bi di ko diir di ko liggéeyal gën a wóor fu ngeen fi nekk mang ca biir duute Baay Hasan Salaam moom ab liggéeyam dafa foor sàmm sa mboor mooy li nu war moo sàmm diine ak fiir bëggul ku jadd Baay Salaam kon takku leen ñokkaliwaat te yees lu waat daggi ku waat te boole seen boppu te foot seen xol yi ngir Hasan Salaam ñun ñépp ñoo ami sëriñ teewul ku yow gis njariñ du nangu kenn ku ko xañ rawati Baay Hasan Salaam sang la góor Yàlla la baay di nutu Yàlla weeru waay alhamdu nan ko dëkke waay kenn du Baay Hasan Salaam kon fonku leen julli di woor saxal di tuub ci Yàlla buur te moytu xaq moytu ruur dénkaane Baay Hasan Salaam Sëriñ Hasan rahmatuna Sëriñ Hasan salaamuna Sëriñ Hasan shafiuna salaamu laay Baay Hasan Salaam furhatuna Hasan Salaam nixmatuna Hasan Salaam urwatuna jóg leen te bàkk Baay Hasan moo seddu xol mooy muccukaay moo neex a bëgg sunu waay kii nu fi am amul feneen gëm leen te xam le Baay Hasan dee leen ko bëgg di ko roy dee leen ko bàkk di ko way di ko liggéeyal di ko ngoy mat na ko sëgg Baay Hasan alhamdulillahi salaam summa salaatu wa salaam ala nabiyina al imam santatina la Baay Hasan alhamdulillahi salaam summa salaatu wa salaam ala nabiyina al imam santatina la Baay Hasan